waaw mbégte si ni affaire bi di demee une bonne organisation nit ñaa ngi fii di voter si jàmm ak salaam ak jàmm ak salaam boobu nag surtout moo ñu si gën a intéressé parce que le 23 tey am na mais le 24 tamit am na te fii ñun ñëpp ñoo bokk lépp ñun ñëpp benn passion la ñuy partagé mooy que ñun ñëpp suñu xel suñu xol suñu yitte suba teel ak guddi mooy nu ñu fexee ba suñu dëkk bi dem ca kanam. donc loolu moo tax bu ñu gisee ne population également répondre nañ si ñëw voté si te en général élection locale daawul am affluence bu mel nii dañ siy am mbégte ak xel mu dal di ñaan yàlla affaire bi continuer nii si jàmm ak salaam ba ngoon bu résultat yi génne tamit ñu continuer di nekk si jàmm ak salaam parce que suñu dëkk bi jàmm ak salaam rek la moo fi xaj daal parce que ñooy ay mbokk lañ. non fii moom surtout fii centre Tafsir Demba Sall fii nii la mos a mel mosul am ay actes yoo xam ne nii parce que fii ñaar ñoo fi tàpp rek ay mbokk lañ koo fi rey yaa koy dëkk donc loolu noonu la fii demee moo tax toujours fii jour élection jour fête la. doo xamee kan moo far fii wala kan moo far fële donc ñu ngi ñaan lu mel nii am fépp ci Sénégal parce que comme ni ma ko waxee rek Sénégal daal jàmm moo fi xew moo fi mën a xew te moom donc moo fi am incha allah. bon on est conscient et on est rassuré pour tout ce que nous avons fait avant les élections mais également par rapport à tout ce qu'on a vu depuis ce matin on a vu une forte présence de la coalition Benno Bokk Yaakaar dans tous les centres de vote. Et nous vous donnons rendez-vous à 18h pour fêter ensemble la victoire de la coalition Benno Bokk Yaakaar.